xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. démb premier ministre bi di Ousmane Sonko ci interview bi nga xam ne moom la accordé la waa télévision bu Burkina Faso yëkkati woon na foofu ay kàddu daal di koy jëmale si lu war a sabab kuréel gii di CEDEAO daal di soppi seen doxalin jëmale ko ci dëkk yi nga xam ne dañ faa amal ay coup d'état te ñu nekk ay pays africains. si li ni mel premier ministre bi di Ousmane Sonko ne en réalité kuréel gi ñu dippee CEDEAO bu coup d'état amee ci réewu Afrique yi ne ñooñee duñ pensé wu ci lan moo sabab coup d'état boobee daal di am waaye ne dañuy daal di pensé wu ci conséquence bi te mooy coup d'état boobee am ba noppi daal di jël ay sanctions ne dañ koy jël daal di koy gàll ci ndodd pays boobee amal akub coup d'état. nee nag buñ bëggee coup d'état daal di dakk définitivement ci réewu Afrique yi moom mooy que ne dañuy daal di prendre en compte causes yi ne balaa akub conséquence di am daa am lu ko daal di njëkk a jiitu te moom mooy lu koy sabab. nee nag bokk na luy sabab ay coup d'état ci réewu africain yi te moom mooy que ne waa CEDEAO ci seen wàllu bopp buñ gisee akub chef d'état di amal ay coup d'état institutionnel di forcer di amal akub troisième mandat ñooñu duñ ci wax dara. mais buñ gisee ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci opposition bi ñu leen di tooñ di leen tëj seen réew yi comme moom niñ ko defee woon ci réewu Sénégal ne waa CEDEAO duñ ci wax dara. mais buñ gisee ay président de la république di bundu xatal seeni askan di leen di boom comme ni mu amee woon ci réewu Sénégal ne waa CEDEAO day mel ni que ne yëguñ li ni mel duñ ci àddu duñ ci yéey duñ ci yàbbi. nee nag li ni mel moom moo sabab am ay nit yi nga xam ne dañuy bokk ci population yooyee ci askan yooyee daal di fippu daal di amal coup d'état ngir libérer seen peuple. ne li ni mel nag bu amee ba noppi waa CEDEAO taxaw temm ne dañuy amal ay intervention militaire wala ñuy daal di menacer pays yooyee amal coup d'état te ne li ni mel teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon. ne lu leer ba am daal moom mooy que ne waa CEDEAO balaa ñuy condamner benn coup d'état nañ daal di condamner cause yi nga xam ne ñoom ñooy sabab coup d'état ba noppi bu ko defee mbir yi daal di tëddee njaaxaanaay. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.